képp koo xam ne yaa ngi koy def na la wóor na yow ci ñuy texe nga bokk waaw ku nar a texe ku ne suñ borom subhanahu wa ta'ala dana xër saw làmmeñ mu sax ci ku nar a texe nag doo ko faral di def mu ne ko lu mu doon mu ne ko julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne ko léegi yow foo teg loolu ndax bu njëkk taalibe yi njëkk yi bokkut ak ñun bu ab sëriñ waxaan dara dañuy taxaw laaj ko ndax sëriñ soosa daaw ñu rëy seeni taalibe di leen laaj taalibe yi daaw ñu rëy daaw ñu ñàkk fayda tamit barum laaj seen sëriñ ñun nag lu ci ëpp am na nag ci sëriñ si ba léegi ñu ngi doxee noonu na wax ji leer waaye ñu ci ëpp sëriñ si ñemeloo woon seen bopp taalibe yi bar tamit ñàkkaloo woon seen bopp fayda ba tax seen sëriñ ñu ko sañ a laaj dara waaw ba mu ko laajee loolu mu ne ko julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam képp koo xam ne yaa ngi koy defandoog yàlla suñu borom subhanahu wa ta'ala te képp koo xam ne dafa nar a texee di rek du bokk ak yàlla lu muy def du ko bokkandoo yàlla du bokk di ko defandoo yàlla te julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam koy def rek yaag suñu borom subhanahu wa ta'ala yéen a koy defandoo mu nekk loo xam ne moom rek mooy jaamu yàlla gu jàppandi goo xam ne foo ko defee rek yàlla suñu borom subhanahu wa ta'ala nangul la ko dencal la ko te amul dara lu ko mën a yàq amul du ngistal du dara du ñaag ak sobe nit ki bu amee woon jaana ba sax bu jullee ci yoon sansam nangu yàlla nangu ko bu doon ba ca war nag wa sax mu julli ci yonent bi yàlla nangu loolu nag ci julli ci yonent bi alayhi salaam képp la am kon soxna yi ñoom lii mooy li gën ci ñoom buñ ko xamee ak buñ ko xamut waaye nag ki nga xam ne moo tax ñuy julli kat moo jagoo loolu maanaam ak màggaay moo toll foofu ndax Serigne Touba Xaadimu Rasuul wax na ne maqaamaatu xayril xalqi an xayri rabbihi muxayyabatun fal taqra an suuratan nañ nga xam ne mooy ki nga xam ne moo rañaanoon dem asamaaw ànd ak Sayyiduna Jibril alayhi salaam mel ni dañ koy cof nii rek waaye danañ ci ñëw ci bu gën a yaatu loolu nag maqaama gënu ko weesu maqaama weesuwut loolu diir bu gàtt yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaar baytil maqdis ba dem asamaaw ci diir bu gàtt ci guddi gi bi bët setee ba mu ko waxee Seydina Aboubacar Siddiq moo ko njëkk a dëggal Muhammad lu mu wax dëggal Aboo Jahlin daat koy weddi ne loolu amut waaw mënta nekk nga xam ne yéen sallam jox na leen keroog firnde yu mat sëkk ci ne moom dem na waaw